li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. aleykum wa rahmatullahi taala. sëriñ bi sëriñ Bassirou ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di nuyu bokki taalib yi fi nekk yëpp di leen siyaare. moo wax rek ci turu Cheikh Mamadou Mountakha doonte sëñu nu ko ndax sëriñ bi moo war a wax ci turu Cheikh Mamadou Mountakha waaye bu nu sëriñ bi joxee ndigalul sànni ay kàddu itam te nag bàyyi ko gañ bàyyi ko te moom war faa delluwaat kon sëriñ bi dana nu sant ci nu seere li nu fi gis dégg ko fi ci doxin bu rafet bii. dafa mel ne lu nu ci waroon wax rek sëriñ Sam wax na ko lépp ay cant la ak i seere ndax liggéey bi rafet gi mu rafet ak mat gi mu mat gi mu doxee jaar yoon gi mu jaar yoon li sëriñ Mountakha di wax rek yitte ju mat sëkk ak paste bu mat sëkk rek dafa laltaay yitte jooju nag ba mu jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha dafa ñëw ci suñu jëwriñ ji ci Cheikh Mamadou Bassirou yitteem ak taxawaayam mel na yitte jooju kon danu ko wàll nun ñëpp du ma ne sax da leen ko wàll kon damay dugg ci biir liggéey bi danu ko wàll nun ñëpp ke kenn ku nekk def si yitteeg sa passeef ba mbir mi mën a mate nii mën a rafete nii ndax wax dëgg ku nekk xamal nga sa bopp ne ñor nga sëriñ Bassirou te boole gi ñu boole liggéey muy sunu jëwriñ moo tax nu ñoree ko noonu kon bëggam bu mu bëgg liggéeyal sëriñ Touba bëgg liggéey bi jaar ci yoon bëgg ni ñëpp kenn ku nekk la ngay def nga di ko seeral yàlla di ko seeral sëriñ Touba ba lépp luy tax mu baax lañ lay def loo nga ne ci lépp luy tax mu rafet nga ne ci loolu sëriñ Bassirou di ko dund ak noonu ñëpp nu di ko dundal ci suñu biir loolu rek mooy tax mbooloo bokk mbir def ko ba noppi ndam am ca kenn ku nekk la ngay def bu yàlla taxee sëriñ Touba rek tax bëgg mu baax rek tax ñëpp nekkee foofa buñ defee rek résultat bu baax daal di am te loolu moo andi lii fi nekk tey lii nu fi dégg tey loolu rek lañ ci mën a déggee kenn ku nekk def na lañ ko doon def loolu nam ko war a defee nam gën a rafete loolu nag bu amee résultat bu mat rek mooy am échec mënta am fenn xam bu fekkee day luñ wër kenn ku nekk toog bi barab ne fii ma jaar dara du ma fi romb luy yàq dugg ci biir bu lu yàq amul fenn fu mu jaar rek lépp day baax te loolu rek moo am loolu rek moo am sëriñ Mountakha mooy jiitu di ñaan parce que ak yitteem waaye sëriñ bii di sëriñ Bassirou taxaw ci taxawaay bi mu ci taxaw te réunion yaag daje yaag kenn ku ne yaa ngi yëg ne sëriñ Bassirou mi ngi ci sa ginnaaw mi ngi lay soññ ci liggéey te loolu defe naa ñun ñëpp kenn ku ne mën nga ca xamee loolu tàmbalee ci man dañ ma doon def loolu yëg gi mu ci am ak man ak ni ma ci doon soññee ak ni ma ci doon taxawoo gëm naa ne kenn ku nekk sa liggéey loolu nga ci nekk tàmbalee ko sëriñ Ousmane mii coordinateur général maire ci dëkk bi professeur Lamine Gueye ci programme bu bees boobu alerte boobu xam nañ ne def nañ ci yitte yu mat sëkk noonu itam fañ nekkoon dañ faa nekkal sëriñ Bassirou nekk ba sëriñ Mountakha ne ci diggante boobu lu bari ñu di ko xam waaye xam nañ ci daal yitte ak passé boolem ñi fi toog kenn ku ne ci noonu la doon dox loolu képp a tax résultat bi mën a am sëñ bi kon jërul may yàggal ci bi jërul ma di la sonal cant ak cant rek la mboolem noonu ñi bokk liggéey bi bokk sëriñ bi bokk mbir mi kenn ku ne yëngi ci sa xol ak cant ndax kenn ku ne mu réussir nga bëggoon réussir na kon nag Pastef dañu sëñ Touba fàggul te Pastef di ko sàmm ak yitte ñu defal Pastef bi yitte ji ba leen ci bëggoon na am ko alhamdulilah lañu mën a wax yàlla na yàgg rek lañ ci mën a teg yàlla leen bi suñu borom yàggal leen fi dafa leen jàmm ñi doon liggéey ñëpp sëriñ Touba fay leen bopp sëriñ Touba moom comme fayal boppam soxal sedd kon ñun ñëpp yàlla na sëriñ Touba dugal ci biir yéen ma ne fayal na boppam ngeen yàgg taxaw liggéey bi liñ ci bëggoon sëriñ bi ci boppam sëriñ Touba la bëggoon ci bisam bi na dëppoog niñ ko defale sëriñ Mountakha it wóor na mën na ko bëggoon defee woon nañ ko noonu te loolu nag ci la suñu mbir mu jub nekk ci la suñu aju bi nekk na ngi jégg bu baax mbakki bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alqaili fi muhkami tanzilihi hada min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim
asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk jullit yi, bokki taalib yi, bokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, xafidahu llahu taala wa raahu wa ayyadahu wa zaada min nasrihi. di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu àggale ko mu kaw jotoon. kon lii ñu def lépp ndigale ma, yéenee ma, taxawaay ma, kon doonuñ ci dara lu weesu rek defal nga def, yemal fii nga yem fii. kon cant gépp dañ koy delloo ci moom, ndax liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu mag bii nga xam ne ñu ngi ko doon def ci turu mboolem comité organisation bi yëpp nag ak mboolem taalibe yi Serigne Touba yëpp dañuy yëkkatiwaatu cant ak ngërëm di ko jëmale ci moom. ndax Serigne Touba kat bokk na ci lim fàggul taalibe yi ci liggéey bi mu di doon liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku fagee ab jataayam la da nga ko mati sëkk. kon nag moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax mboolem li ñuy séentu ci moom rek weesu na ko ci faru diggam ak boroom. li ëpp solo mooy foo ko séen rek mu delloo ci yàlla, te loolu mooy li jiitu ci li ñuy doy kilifa. amul jën yitte àdduna, dëddu na lépp, dama ko waxoon keroog, dëgmal boroomam, dëgmal Serigne Touba. lu dul liggéeyee Serigne Touba bi du itteem, lu dul jaamu yàlla du itteem. kon dañuy ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax taxawaay mate na ko sëkk. liggéey bi itam di liggéeyu màgg gi yàlla def na ba mu duggee ci suñu loxo ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu jëloon ko def ko jëwriñ ji keroog ba ñu taxawal comité organisation bi. yàlla def na moo ñëwaloon boppam waxoon ca kàddu yu rëy yam ci waxoon kenn du ko fàtte, muy la mu waxoon ne bu moo ko mënoon sax damay topp seen ginnaaw di leen liggéeyal. kon sëriñ bi liggéey bi fu mu àgg rek cant gi dañ koy tàmbalee ci moom, ndax ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké joxe ndigal da ko ànd ak ñun taxawuñ ci ba bari na ci ñoo xam ne sax moo leen tàbbal ci liggéey bi. benn ci sëriñ Cheikh ñi danaa koy fàttali waxtu ne ak ñu baree bari ñoo xam ne ci kilifa yoon yi rawatina ci waa majlisu suuraa bi moo leen jox ndigal ni leen ànd leen moom te jàppale ko. kon moom muus cee génne loxoom. ba mu nekkee ci loxoom itam lépp dañu ko bàyyi. bi fi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké nekkee itam seen diggante ñëpp xawoon nañ ko, mu jël lépp teg ko ci loxoom, waaye mu jëlaat lépp bàyyiwaat mu ko teg ko ci sama loxo ci doyloo. bi mu doonee Serigne Touba itam fu mu ko fekkoon rek da koo yokk gën koo dëgëral sàmm ko. waxtu bu nekk loolu la may fetli li ma bëgg de mooy dëgëral ak sàmm la, te loolu mi ngi koy dox suñu digg moom. kon dañ koy sant di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne li muy jëf lépp moo tax yàlla na ko fay. di gërëm nag mboolem ñi saqaloon liggéey bi yëpp, tàmbalee ci waa majlis shura bi ba agsi ci waa comité organisation bi ci njiitalu Serigne Ousmane. tudd ñi ngi sant commission yëpp bàyyiwuñ kenn ku ci ne la la war ci liggéey bi def nga ko ci rafetal. waxoon naa kon jëru del si waat waxtaan yi ngeen fi waxtaan yi itam lépp ni ko sëñ Saam leeral léegi lépp ay wax la yu rafet li Serigne Ousmane wax, li Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo yor culture ak communication wax, li nga xam ne Serigne Abdoul Ahad ka mi jiite commune Touba wax na ko, ak li nga xam ne professeur Lamine Gueye ak ñi mu àndal wax nañ ko yëpp, ak ba Serigne Moussa mi yor wàllu ndox mi kenn ku ci ne la mu wax ja leer na kon jëru del si waat. kon jataay bi li ko waral mooy jataayu sant yàlla ak sant Serigne Touba, ndax bis bii kat day bisub cant, te sant kat dara gënu ko màgg ci alxuraan. moo tax ma ubbee aay bi ma ubbee, ndax boo delloo ci alxuraan suñu borom wax na ko fu baree bare cant nag la ci jiitu mooy cantu xol, mooy wa bikum min ni'matin fa minallah, ak cantu làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum, ba ca des mooy cantu jëf i'malu ala Daawuda shukran.
waaye nag dégg ngeen daje suñu borom teg wax qalilun min ibadiya shakur kon sant lu jafe la. seytaane bi nga xamee ne suñu borom dàkku na ko ba génne ko bokk na ca lam sartante moom summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum sakirin loolu nag moo tax alxuraan boo fa demee walakin akthara naasi lu bari na ca walakin aktharahum la yashkurun kon sant yàlla lu jafe la. boo demee ci alxuraan itam dana fa bari lool foo xam ne da ngay dégg suñu borom di ci wax ne qul man yunajjikum min zulumaati albarri walbahri tad'uunahu tadarruhan wa xufyatan mooy li taalib yi def la in anjaytanaa min haasihi lanakuunanna min ash-shaakiriin mu ne qulillaahi yunjiikum minhaa wa min kulli kaabin summa antum tushrikuun kon day mel ne sant gi bu amul rek shirka day dugg. Sëriñ Tuubaa nag ci biir fàggu gi ñu fàggu nga xam ne lépp da ko fàgguwale moo tax ba muy nekk ca tukkeem bu tedd ba ci wala xad karam naa dégg nga mu wax ne yashir rujuu'i li Tuubaa waxmini waqini azal wara waltutib lii zamma iskaana azal wara ji mbas mi tàbbi na ci biir waaye lam ca tegaat laka chama wal aradi wal hawa bila musharikin kon nga xam ne daanaka boo santul rek dugg nga ci sirke waaye lépp suñ Tuubaa fàgguwale nañu ko ndax suñ borom dafa wax ne bàkkaar bu mu mën a doon rek danaa ko jéggale ba mu des bokkaale moo tax Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim gën a tàgge ci taalibe yi mooy tawhid moo tax xasaa itam yëpp ci tawhid la koy delloo kon nag dañuy sant yàlla bu baax di sant Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wane na sëkk ne mat nam Sëriñ Tuubaa ndax ku fi nekkee Sëriñ Tuubaa kat fàttali naa ko ba tàyyi du samay waxi Cheikh Abdoul Ahad da ko wax ju gudd la dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ci biir bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da cee fàgguwaale xutbaani gi du génnati ak njabootam mu ne nag Sëriñ Tuubaa nag ba mu xamee ne amul ñaar amul ñett tamit te lim yor di leen te mënu ko jox kii bàyyi kii dafa jël lépp dajale ko ci waxande mu jël waxande ma nag lépp lu mu am mu def ko ci biir jël ceeb ji teg ko ci loxol ki mag njaboot gépp kenn mënta àgg ci waxande te jaaroo ci ki mag waaye moom itam sañut kenn ñëw laaj ko mu joxula ci ndax seen àll li bàyyi di ci biir mu ne jataay boobee nag balaa caa kenn toog danañ la peese ak bindee fi ba nga waddee ñu door la faa teg buñ la peese ak bindee fi te watoo leen nag ñu dooleel la ba nga mat ko ñu door la faa teg mu ne boobaa nag lépp loo xam ne balaa la buy wàcc balaa wàcc kaw suuf danga ca yanu ba diis ba doyal sëkk mu door wàcc ci bindee fi naka noonu itam lépp loo xam ne aw yiw la balaa wàcc ci kaw suuf dana agsi ca kaw nga jël ci ba fees mu door wàcc ci nit loola nag lii fii jataay bi toll Cheikh Mouhamadou Mountakha wane na ko ci lu bëree bëri ndax ñoom dañuy gis lu ak siwut te loolu la ñuy doyee kilifa donc day xam loo xamut moo tax dañuy wax ne boo nekkee ci sa kanamu sëriñ da ngaa war a mën ne kal mayyiti bayna yadayhi xaasilihi mooy da nga ko topp ni ki nga xam ne am néew ko koy sàng fu mu ko jëmale mu jëm fa moo tax it wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xarrahu wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari ndax loolu damay fàttali moom bi yii wàcc ci àdduna wàccee mboolem li nga xam ne suñ borom da ko santaane ndax inna makkanna lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan kon loolu suñ borom ko digle ci alxuraan mboolem luy sabab ya daa santaane na ko ñëpp def ngir wane ci aw yoon te diglewu ko it bàyyi waaye da ci jiitu lam ci war a def mu def ko ci waaye itam li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom nag da koo jiital loolu itam suñu borom far na ko ci ba ci màggal gi itam ba mu santaane ne ñëpp xam ne ndigalu Serigne Touba la ndigalu Serigne Touba nag la ci Cheikh Ibrahima Fati waxoon rek ci kër gi la ko waxe woon ci Daaru Manaan gi Serigne Touba du ma sant mukk lu ma dul def te du santaane mukk lu dul am loolu nag taalib yëpp jëfe nañ ko mooy wane ne Serigne Touba du santaane mukk lu dul am te du ma sant mukk lu ma dul def foofu la taalibe Serigne Touba yëpp nekkoon roy ci seen jëwriñ ji kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xamee ne li xew lépp lu mu ci mas ci def
ñii lif adduna si na mu ko waxale boppam di ci déggu ñoom yàlla def na man seere laa ci ba ma yónnee ci ki jiite réew mi président Macky Sall di ko xamal màggal gi yéen jëm ci am ak li mu ci bëgg lam ma wax mooy te wax naa ko ci télé bi ñëpp dégg ko yaakaar naa ku arrière bandi da nga ko ci fekk nee ko li ma ko ciy fay mooy na xelam dal jàmm rek ci am kon nag yey na ñëpp kon nag wane na ne lam doon wax ci yaqin la ko teg waaye nag tegoon na ci wax ju am solo ci biir ba bërki dem rek waxal na ko ba nit ñi njëkkee ñëw di ko wax ne Touba de dañoo seetlu ne jàngoro ji jeex na fi wàññi ko na mooy loolu nekkul ci suñ ginnaaw suñ kanam la ne Sëñ Touba noppi na ci nañ ko bàyyi ci loxoom waaye nag mbirum baati nag du lu ñu fooyee du lu ñuy bàkkoo itam kon lu ñuy sant Sëñ Touba waaye du lu ñu bàkkoo kon loolu itam sëriñ bi da koy wax ci ak wéet lu bare bari nee na mbirum baatin du lu ñuy fooyee du lu ñuy caaxaan mbirum Sëñ Touba lañ ko bàyyi moom waaye nag du lu ñu bàkkoo kon ñun li ñu war bàkkuñ dañuy sant te Sëriñ Touba dafa alxuraan dafa wax ni wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis moo tax sëriñ bi lépp lu ngeen dégg mu wax ko ci ak may digg mag borom foofu la ko teg qultu wa xasdi tahaddusum bi ma lii qaadahu wala yurini niqama kon ñoom dañuy xam lu ak siwut waaye lii ko Sëriñ Touba sagale ci kanamu àdduna wane na ne Sëriñ Touba tey la fi gën a ne Sëriñ Amsatu Jaxate daana ko wax nee na kuy nattal ne Sëriñ Touba nekkatu fi kon boobu amul dara ci basiratu waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha yaqin ji mu amoon ne jàmm rek a xew wane na ko ndax ñii nga xam ne ñooy wàllu adduna gi wane nañ ko wax nañ ne màggat gisuñ benn jeexit bu mu am ci jàngoro ji kon nag loolu nañ ko sant yàlla te sante ko Sëriñ Touba te bañ koo bàkkoo Cheikh Mouhamadou Moustapha nag waxoon na soxna Maymunatu ne ko Maymuna lépp lu la yàlla defal ci sa biiri nawle na nga ko sant yàlla te bu leen ko woon boobaa yàlla da koy gën a yokk kon nag ñun nag li ñuy Sëriñ Touba defal ci biir adduna lay wax ndax njabootu Sëriñ Touba dafa yaatu adduna sépp la ne te Sëriñ Touba xartalul mbiram képp ku ko sopp rek tàbbi nga ci biiram kon ñu itam nañ ko sant yàlla sante ko Sëriñ Touba damañ ko bàkkoo boobaa kat tawféex rek lañ jural te xam ne Sëriñ Touba njabootam dafa yaatu te moom wax bind na ne li may ñaanal jullit yi nga xam ne aju nañ ci man laay ñaanal jullit yi gëm yàlla te ajuwuñ ci man boo demee ci rabbi bi may show yaa malikal mulki yaa man jalla an xawdin irham jami alwara loolu fii la ko taarife woon ci Daaru Manaan gi ñu nekk tey kon moom yërmaandem wa rahmati wasi'at kulla shay'in rek la kon Sëriñ Tuubaa mbir ma xatut dafa yaatu kon nag ko ñëpp yaatule kon lii nag loolu rek lañ ci mën a jàng mooy gën a góorgóorlu mu gën a yokk yaqin suñu digg Sëriñ Tuubaa te xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa nag ni ma ko waxoon rek lépp xarxul aadati la xarxul aadati nag mooy loo xam ne boo doon dàkk sam xel wala les scientifique di jox du bokk ak la ngay gis ndax ñoom ci seeni nattuwaay li ñu waxoon mooy bu nit ñi buñ dajee wàllante bi dana bari kon bu ñu xëyoon ay téeméer nit mu leen di dal itam dañuy jàpp ne loolu mooy li war a am waaye nag lii xarbaax la xarxul aadati la xarxul aadati nag mooy loo xam ne baaxuñ ko gis moo tax am na kilifa bu baax bu daa wax ne mbirum Sëriñ Tuubaa lépp day xarbaax nag boo ko bëggee xam da nga koy jaarale fu bu baax kon gën a sant yàlla bu baax rek te wattandiku itam la Sëriñ Tuubaa mujjoon a wax ca ndigalam yu mujj yi Cheikh Mouhamadou Mountakha bokk na ci lim gën a wax ne nañ ko fàttali nit ñi Sëriñ Tuubaa dafa santaane woon ca waxtaan yi mujj wax ci njariñ ne na ngeen fexe ba li dal diggante nasaraan yi ak yahuud yi bu mu leen dal mooy waxaalatil yahuudu laysati nasara ala shay'in waxaalati nasara laysati yahuudu ala shay'in te loolu gis nañ ne mi ngi bëgg a xew ci jamono mooy jullit yi di xeexante ci seen biir wala ñuy mel luy wujjante te ñoo xam ne ñoo bokk fu ñu jëm la ñuy wax bu dee dëgg ci ñoom la leen juyeel bariwut ndax la ëpp ci ponk yi ñoo ci bokk dëppoo bokkuñ nag ay yoon yu njaar ngir àgg ci yàlla loolu jërul xëccoo jërul waxante lu ñaaw jërul boddi konte ndax loolu ay yàqari la jur te Sëriñ Tuubaa wax na ko fu baree bari laaj yi ñu ko laaj yëpp itam
tontu ya mooy jullit yëpp ak njabootam lañu. daana ko wax sëriñ Soy bu laa ko déggee daa wax ne day xëse bu xóot nag muy wax ci tudd ci yenn ci nit yàlla yi di wax nañ ñëwee ci moom ba mu nekkee ci géej gi am kenn nitu yàlla ku mu tudd ne kooko de ku yéeme la nitu yàlla dëgg la ndax ba muy jébbuli ci man de ci ak ngeer la ma fekk ci géej gi daa dagg boppam joxe ak nitu yàlla daane moo tax nag bëgguma kenn ku bokk ci yoon muru ku leen di wax dara ndax ñi ci ëpp seenu njaboot ñëw nañ si ba jébal ma ne kon sama njaboot lañ Sëriñ Tuubaa kon yaata xattalutoon bi da ko yaataloon kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne Sëriñ Saaliw ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an Sëriñ Saaliw nag am na luy fi ma sa xew ci juyoo yi daa am ci biir weer yi bañ dikkee ba wax ba noppi mooy leen li ngeen wax lépp de lu baax la na ñun de ci ngeen ñu fekkoon waaye nag damaa am tuuti lu ma leen di jàngale mooy xadis ba dafa wax ne ixtilaafu ummati rahma wa ijtimaahuha sunna sama xeetu bu ñu wutee rek yërmaande suñu borom daañu leen yërmaande googu yërmaande suñu borom jooju di wàcc ci ñoom nag mëtu leen a dawale kon nañ xam ne ay juyoo bu amee ci yu mel noonu itam nañ ko jàppe noonu rek jàpp ne du yàq dara kenn ku ci ne la nga na nga gise jàpp ne moo gën a jub ci saw yoon rek na la ko ñëpp warmaala te sàmmule la ko ndax xul kullun yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum ahlamu bi man huwa ahda sabila am na ci saxaaba yu ko daa wax ne ra'yi sawabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawab kon nekk ci dëgg man nekkoo ci dëgg loolu bàyyiwuñu fi ku ne na seet la dalam xelam yaakaaram ne ca mu dëgmal ko jëm ca te yaakaar ci yërmaande suñu borom taxaw na suñu borom képp mooy atti jaam yi waaye moroom jaamam da atti moroom jaamam loolu nag sëriñ bi ñu ngi koy fàttali ñëpp di sant ñëpp nag di ndokkee ñëpp nag ci weeru tedd yii di weeru gàmmu gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool daana wax ne sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer yi lu ko waaye yan rek attan na ko Sëriñ Saliou daana ko nettali sama ñaari pàkk yi ci sama ñaari weer yi mooy weeru gàmmu ak weeru koor ñaari pàkk yi mooy Tuubaa ak Njaaréem kon nag bu yàlla defee tawfeex ñu dugg ci weer gàmmu bi nañ xam ni ko sëriñ bi fonke ndax bu ma saan agsi moo weeru koor lépp lu mu daa def rek da koy yokkaat lu ko waaye laaj mu jox la ko ne ko da nga koy waajale sama gan gu tëdd kon loolu rek mooy li ci am solo te xam ne taalibe yi Sëriñ Tuubaa faggul leen lépp lu mat a ñaan yaa rabbi ij'alil muridina maa fii xisnikal xasini wa chamlaj maa kon àndandoo gi ñu àndandoo boole seen lépp Sëriñ Tuubaa leen ko faggul Cheikh Mamadou Fadil Mbacké daane firé ne al jamaatu rahma mu ne mbooloo mu ànd bokk yéene bokk bëgg-bëgg bokki pexe lu ñu jéem man ko loolu moo am ci taalibe Sëriñ Tuubaa ndax ren jikat xam ngeen fi àdduna toll waaye Sëriñ Tuubaa wane na ci xar baax yi mooy ñëpp ñëw nañ yàlla aar na leen ci jàngo bañ delluwaat ci jàmm kon loolu xar baax féetewu kaw jamono xat na ci àdduna sépp nekk ci kiris ñëpp maase nañ ci xam ne bañ nee suba la màggal gi aw nag wala xar desatul ci dëkk bi te loolu mos am loolu itam wane na xar baaxu Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Tuubaa foo ko natt weesu na ko kon li ci des rek mooy gën a góorgóorlu gën a feddali suñu laxasaay gën a feddali suñu positif te xam ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom may na ko ko te lii ñu weesu itam wane na ko nekkul loo xam ne lu ñu natt cim xel la wala lu ñuy gént wala lu ñuy xalaat day waaqi amal muus ñëpp ci teg seen bët ñëpp xam na ne li xew xar baax la xar baax nag Sëriñ Tuubaa ñoo ko faggu Sëriñ Tuubaa xéewalu yàlla la ne ko Cheikh Sidiye waxe woon wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha suñ borom kenn mënta lim xéewal yi ñu defal kon nag nañ ko sant bu baax te gën a góorgóorlu te sax ci ay ndigalam te ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér di sant mboolem ñi fi teew ñëpp seen taxawaay ci màggal gi li ñu waroon def lépp def na ko waa comité organisation bi ni ñu waroon taxaw lépp taxaw na ko ndax xatoon na waaye lu ci ne rek conférence yeeg ndaje yi ñu doon def ak colloque yeeg yëpp lu ci ne def nañ ko war a defee benn taxawaay manqué wu ci te lépp pëseef lañ ko defee ak ngëm-ngëm ak xam ne ku ne xam ne sa bopp nga koy defal ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ngay liggéeyal lii nga xam ne Sëriñ Ousmane wax na ko it waxtaanoon nañ ci
mooy loole itam ñi ngi ñaan mboolem ñi yëngutu ci dëkk bi loo xam ne luy defar Touba la muy état bi ak ñeneen ñi ci des ñëpp di ñi nga xam ne ñoom la ko seqal bu weeru màggal gi duggatee rek ñu fexe ba lu ñuy defati bu weeru màggal gi accès ñu fexe ba arrêté ko ndax jiñante yi moom matu ko ndax ñëpp lu baax leen tax a jóg kii liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi ngir àdduna ak kii liggéeyal Serigne Touba ngir jëmmi Serigne Touba di ci yaakaar pay Serigne Touba àdduna ak alaxira kon ñëpp ak defaral leen tax a jóg kon jiñaate gi sax umusula loolu doonul sax loo xam ne lu gën la ndax du ñuy wujj du ñu noonu ñoo war a bokk fenn fu ñu jëm mooy liggéeyal Serigne Touba Serigne Touba liggéeyam bi pay gi ci loxoom la ne kon loolu moo tax ba ma ko déggee man dama ne leen jërut wax ndax bu dee ñi jiite réew mi la ñuy def sëñ bee leen ko sant muy lu leen war ci dëkk bi ñu du ko def bu dee waa commune bi ña fa nekk sëñ bee leen fa bàyyi ci ndigalam lañ nekk bu dee waa daayira Touba ci kanam itam dañuy liggéey Serigne Touba ci dëkk bi ci ndigalu Serigne bi kon ñoo bokk fenn fu ñu jëm ñu bokk fenn fu ñu jëm nag dañoo war a boole seeni bëgg-bëgg boole seeni pexe boole seeni xalaat te dafa mel ne it Cheikh Mouhamadou Mountakha noonu la ko santaane te bi mu ko santaane ba nëgg ni itam gis naa ni ñu ngi koy sàmmante te loolu itam jàpp naan bu ñu ko tàmbalee nii jëme déwén dana ci gis yeneen résultats yu gën a kawe kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuñ kenn waa daayira Moukhaddamatoul Khidma yi ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ñoom itam ndax màggal gi leen ni ma leen ko seerale woon keroog rek li leen ci sëñ bi santoon lépp def na ko mboolem daayira yi sant nañ ñëpp ndax limoon naa ko bi màggal gi jóg moo tax jërul del siwaat te binduma ko boo limee da ngay fàtte waaye ku doon jëf rek Sëñ Tuubaa la taxoon di jëf te seere si itam ñun doonuñ ci dara Sëñ Tuubaa ngeen di seeral li ngeen di jëf te Sëñ Tuubaa teg na ci bëtam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekkal Sëñ Tuubaa itam liggéey bépp xam na ko te doy na sëkk kon sant na ñëpp gërëm na ñëpp ñuy gërëm taalibe Sëñ Tuubaa yi na ma ko waxee woon rek bi ñëw kenn ku ci ne tanaazaul mawtu ma'a rek dañoo mel ne lu kuy njëkkante ak dee te xamuñu yoon lu leen ci fekk kon ñoom seenu ngëm Sëñ Tuubaa kenn nattableetu ko waaye nag la ma leen waxoon rek maa kaana llaahu liyadara al-mu'miniina alaa maa antum alayhi hattaa yamiiza al-xabiisa mina at-tayyibi wa maa kaana llaahu liyudliakum alaa al-xaybi walaakinna llaaha yattabii min rusulihi man yashaa kon yàlla neen dama leen doon seetlu waaye wonuma leen wane dama leen di seetlu kon Sëriñ Tuubaa itam bu fekkee da ngeen doon natt seenu ngëm wala seen pëstéef seen digg Sëriñ Tuubaa na leen wóor ne seen pëstéef ak seen digg wane na ne seen pëstéef seen digg Sëriñ Tuubaa leer nañ kon loolu moom ñëpp war nañ ca dalu xel ndax ku doon ñëw ku nekk xamul la ca doon fekk waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa jar na lu ko tey jar na ko it nag jëfi ndigalu Sëriñ Tuubaa jar na lu ko ndax nee woon na xam ngeen ni may xamee li ma leen digal def ngeen ko déedéet wala def ngeen ko la déedéet ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne waxtu ma sante nit lëf day am du jug ànd ak moom bu jëfee ndigal mu dëkk ak moom mu ne bu jëfewu ndigal nag day dellu siwaat ci man di ma xamal ne dem naa waaye awma fu ma ne kon kenn ku ci ne balaa déwén am nañ yaqin ci ne kenn ku ci ne jaayante ga nga jaayante woon sa digg Sëriñ Tuubaa da nga ko yëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna